asalaamaaleykum chers internautes de la C'est le Bon TV maa ngi leen di leen ziar di amaat mbégte jàkkaarloo yi nga xamante ne Moustapha Fall C'est le Bon TV am seen émission ndogu et solidarité tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ne moom mooy APEX fekk fii ay jeunes yu dynamique jeunes yoo xamante ni amul tappale lañ koy wax muy tim bi tey ñu nekk fi seen PDG muy Déthié nuyu nañ la. ok salaamaaleykum donc maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa C'est le Bon TV di nuyu ñëpp ñi nga xam ne peut-être ñooy seetaan wala abonné si seen YouTube donc C'est le Bon TV ñu ngi leen bëgg baax a baax di leen jaajëfal yéen tamit ci teew bi. di amaat mbégte jàkkaarloo yéen xamante ne yéen nekk APEX ngeen def initiative bu doy waar initiative boo xamante ni quartier yu bari waroon nañ ko def te ñu gis mu nekk benn team boo xamante ni mu ngi tudd amul tappale lan moo ko waral. ok waaw amul tappale donc sama enseigne la woon mooy kaf ak moom noonu rek donc booy nga jeunes yi nga gis ñëpp donc benn sélection la ñu xool cité bi yëpp tuddee ma ko ne ma yaa doon président bi jël sama insigne tuddee ma ko donc mu nekk amul tappale donc salon ba ngeen gis tamit ñu tuddee ma ko tamit donc ay boutique yu bëri si cité bi ñu tuddee ma ko kon man am na amul tappale donc salon bi mooy amul tappale booy ngi si mooy sama équipe amul tappale team bi donc gis nga yëpp donc yëpp amul tappale donc mooy loolu daal en tout cas daal amul tappale daal mooy loolu sama loolu ne nit daal amul tappale mooy ku nga xam ne peut être lépp lu muy si àdduna amul caaxaan amul dara daal donc noonu laa mel moo tax waaw ndeysaan amul tappale tey ñu def benn genre ndogu comme koor dañ weeru ngëneel la loo ci def lu ne yàlla dara ciy fay bay wis la ci tey ma gis tey ngeen def ci ndogu bu doy waar tey ngeen jagleel ko waa APEX yëpp initiative boobu yaa ko waaw initiative bi donc daaw moo nekkoon suñu première édition donc ñoo def teg cin rek comme ñee donc distribuer ay café si kër yi xam nga am na kër yoo xam ne donc bu ñëwee ba ngoon duñu mën a jënd café ñu def mbann café ngoon si jiitu ñu woo leen may leen café donc ba le premier mai daaw ñu wut ay sachet wut ay pain def benn ndogu solidarité bu mag ren nag ñu ne comme daaw dañu nekkoon si pas boobu dañuy yéeg beneen pas donc pas bu ñu yéeg mooy dañuy def ndogu solidarité par weekend lañ koy def comme ñun ay jàngalekat lañ dañu yor école donc dañuy liggéey lundi ba samedi léegi samedi ak dimanche dañuy ciblé benn lieu ren 8 ndogu la ñu waxoon plus ñaar lay xadar mooy 10 ndogu donc bii mooy suñu 6e ndogu donc dañuy wër entre cité APEX ak Tivaouane Peulh donc tey nag man maa aaye sama kër moo tax peut être ma woo C'est le Bon TV woo yeneen télé yëpp ñëw pour ñu fësal lu ñuy def daal. ayca ba léegi comme ni ma leen ko waxee rek yéen seen ndogu bi nga xamante ni moom mooy ndogu solidarité te ñu ñëwoon fi nga xamante ne APEX comme ni ma ko waxee rek waa ànd bañ a tappale comme ni ñu ko waxee rek tey ñu ngi fii ak Babacar ñu ngi nuyu di la ziar nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax di leen remercier tamit ci taxawaay bi ngeen am ci dëkk bi. ñu gis la tey ci ndogu bi nga xamante ni mooy amul tappale ñoo ko organisé tey lan sa tànk lan moo ko. waaw sama tànk moom mooy nekk doomu dëkk bi rek parce que ñun métti woon na trop yoon bi guddoon na trop mais boo gëstoo gis ma ne amul tappale wala nga gëstu gis Kona C'est le Bon c'est le bëgge nga xam ne depuis lors bi kenn jógul lay jóg moom avant kenn du jóg si dëkk bi jóg na donc te tey lu nit mën si dëkk bi rek moom loxo mu ngi ci biir même conseil municipal man bi ma nekk tey jii moom moo taxaw na gars yi kii il faut ngeen jàppale ko mu nekk conseil municipal kon su ma demee tey ba ñu jox ma ba nekk conseil municipal ñu dellu ginnaaw jox ma commission environnement ressources naturelles kon moom daf ci bay waaru bu am solo kon ñun amuñu kon moom amuñu fayam dañ koy bàyyi yàlla rek li fi mu bëgg yëpp C'est le Bon c'est le bëgge mu am ci lu kawe njottam bon amul tappale moom dafa wuyu turam ndax initiative yu bëri moo koy jël fii boo xoolee am ni bëri xam dañ ko organisé fii ci cité bi moom ak doomu ndeyam Souleymane Fall ñoom duñ ci sax ñoo koy àndoon def ko waaye nag am nañ yar bu toll nii balaa ñuy def dañuy woo seen mag seen xarit seen lépp seen conférence seen lépp nag mooy Kona ne ko lii la ñu bëgg a def mu ànd sa ñoom it wax dëgg yàlla man bu ñu dañu waan tons am na lu ñu bëgg a def man it ma xool ne initiative bu rafet la ñu participer ñun ñëpp ñu àndandoo defandoo ko cité bi jëm kanam ñoo bokk ndaw ñoo bokk baay ñu ñëpp wane nga ko waaye tam ban conseil nga jox jeunes yi. waaw conseil mi leen jox rek mooy ndaw da ngay liggéey mooy nañu liggéey fonk seen bopp xool seen avenir parce que temps dafa cher waaw bu ñu sukkandikoo ci
comme ni leen ko waxee woon rek muy ndogu bu doy waar ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def muy waa amul tappale ñu si beneen DG PDG muy Moustapha nuyu nañ la. waaw monsieur Fall la. waaw ñu lay fay bu baax a baax. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. alhamdulilah sant yàlla bu baax tey. ñu gis la nga nekk tamit PDG comme ni ko Déthié nekkee ñu gis la nga nekk ci organisation bi tey initiative. waaw tout d'abord dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp parce que yombul étant des jeunes am initiative bu mel nii yombul voilà d'habitude da ngay gis ailleurs gars yi di ko def tout le temps voilà ñu am initiative pour def ko depuis daaw mooy suñu première édition bii mooy deuxième édition bi voilà di sant képp ñi nga xam ne depuis lors ñu ngi si jàpp ren nag ñu changé système parce que daaw ay café kese lañ doon def ren yàlla def xëy bu gën a yokk voilà dañ def ba di teg ay mana donc day sant yàlla baax a baax léegi nag ren nag par weekend la daaw chaque jour la mais ren par weekend la voilà vu que ni ñenn ñi dañuy liggéey moo tax waroon ñu koy def par weekend tey ñu suñu 6e weekend non 6e ndogu si 3e weekend voilà. ñaata ndogu ngeen nar a def si koor gi. 9 ngeen bëgg def. waaw ñu ngi si 6 mu def ñaar weekend yu mujj yi ak benn jour Laylatul Qadr. ndax da ngeen a yem Apix rek wala da ngeen a génn si yeneen aspects yi. non boo xoolee dañoo ñibbi si ni Apix sax parce que fi leen démarré premier weekend bi deuxième weekend bi mu tombé vendredi mu tombé samedi dimanche ak lundi de Pâques bi. samedi dimanche bi ñu demoon Tivaouane Peulh def na fa 3 ndaje samedi ñu def ñaar dimanche ñu def benn tey dañoo ñëwaat encore Apix léegi aussi weekend bi ñëw dañuy demaat si yeneen localité yoo xam ne ñoo nekk si commune bi voilà. ayca ba léegi maa ngi ci biir ma jàkkaarloo nga xamante ne mooy Nabou moom tamit ci membre yi la bokk ma gis ba sànq ba léegi mu ngi ci biir du ko génn nuyu nañ la. fay nañ leen bu baax yéen waa C'est Bon TV yéen sant di leen gërëm kontaan nañ ci bu baax ci initiative bi ak télé bi suñu xol seet na trop ci yéen macha allah. ñu gis la sànq ba léegi yaa ngi ci biir nekk ci organisation bi tey ban motivation bi moo tax nga def. am contentement rek xam nga cee moom bu wootee ñëpp koy wuy si te mu ibbi groupe bi tamit ñun ñëpp ñu nekk ci kon naa tamit dugg ci may ñu doole ñu kon donc su ñëwee fii dañuy am contentement rek xam nga jàppale ko kon solidarité lañ wax daal nañ jàppalante suñu biir rek.